ñaarelu laaj bi ci jàng te xamagul fu dëgg féete te bindkat yi bari ak waxkat yi léeg-léeg kii ne ko ñii la keneen ne ko du noonu ñii la kii ne ko te moom xamu ci dara loolu bis bu nekk dañ ciy waxtaan naan nit ki ak tolluwaay bu mu toll war na am téere ya muy yër gis nañ ne léegi Sénégal bunt yëpp ubbiku na ba yëpp si jaxasoon a jaxasoo boo xam ne alquran ji ñu daan jàng ci xiraat limaam warsh wenn jàngit la daan doon ci réew mépp kaa ngi wattu alquran ni ñu ko daan binde wenn bindin la boo xam ne boo ci deggee arif boo xam ne dafay aj ñu ne la yàq nga boo ci ajee arif boo xam ne day dog wala arif bu war a xonk nga ñuulal ko wala bu war a ñuul nga xonkal ko yaa bu war a xonk nga ñuulal ko wala bu war a ñuul nga tomb fii aaya te fekk du aaya wala fuy aaya nga bañ koo tomb aaya yooyu yëpp réew mi dañ ko daan jàng ci riwayatu wars di jàng jawhar ba mu mokk xam ko léegi façon mu téere bu ne dana dugg mën ngaa indi si fukki kaamil benn bu ci nekk ak bindinam nga jàng bii mu waxe nii nga jàng bi mu waxe nii nga jàng te loolu lépp fawdaa rek la maanaam anarchie la ndax léegi téere yi réew yépp dañuy mayee ay téere ay kaamil alxam ci Sénégal kaamil yu jóge Égypte yu jóge Maroc yu jóge Irak yu jóge Suria yu jóge Iran yu jóge Turquie yu jóge Yaman yu jóge Hadramaut yu jóge Najd yu jóge Arabie Saoudite yu jóge fu nekk day dajoo ci réew mi muy jàngin yi wuute nuy jaxase yëpp rek di boole yëpp kon discipline bi amoon muy lu leer nu am sunu jàngin bopp woo xam ne dañ ciy maate lu yàqu lu xam ne yàqu na lu dul noonu nga xam ne kii tari alquran daf koy tari tari bu rafet mu leer ne lii amul benn yàq léegi da ngay boole jàngiinu kee ak jàngiinu kee ak jàngiinu kee mu wër na loolu xata ula ndax amul benn riwaaya bu dajale yooyu ndax riwaaya bu ci nekk wenn yoon nga jaar wuy nga boole nag weer yoon yooyu yëpp jaar ci bi yoon jaar ci bi jaar ci bi la nga nekk moom du lu jub lu dëng la yooyu yëpp am na te du ko seetlu nu gis itam xalaati yu bees ci lislaam lislaam ji nu nekk nit ñu bari jàng ba ne am nañu xam-xam am seen xalaat yi bopp jaarale di ci nit ñi ne leen lii mooy dëgg wedd yu bari yoo xam ne lu sax la seenu ñàkk a xam àgg ca lu ñu xamul weddi ko ñooñu itam muy soobu yoon woo xam ne àgg a góo ca mooy buntu ijtihaad ijtihaad dafa ami charte bala ngay nekk mujtahid am na xam-xam yoo war a jaar xam ko am na dëgër yoo war a àgg xam hadis yi wér ak yi wérul xam li ñu bindoon lépp ak fu ñu ko tëral xamit nag la nga xam ne ulamaa yi ànduñu si wala nañ ko waxe am na dëng-dëng nga am xam-xam bu wér ci ne nii ñu ko waxee dëng na la ñu wax itam te xamuloo ko nga jéem a xam fuñ ko teg teg ko fu dëgër a dëgër waaye fit woo xam ne day ëpp xam-xam ba ak lam ñu woo xam ne day gën a dëgër lépp ngay wax te li ngay wax ay nit dañ koy dégg di ko gëm bari na ci réew mi te ñooñu dañuy réeral ay nit te dañuy dem bay weddi loo xam ne ñoom seen bopp dañ cay jaar te weddil nañ ko weddil nañ ko ay nit ba noppi ñu jëfandikoo ko te lislaam nanguwul gan nanguwul lu bees ba lislaam sosoo ba léegi ko jàng taarixu lislaam bépp xalaat bu ci juddu muy bu bees war nga koo xam ni yow mi nga xam ne da nga bëgg a saxal bëgg a yeete bëgg a waare bëgg a xam li ci sosu ak li ci sosuwul woon ndax ñàkk a xam li sosu ak li sosul woon indi nañu bari defe ne tasawuf bokkul ci lislaam man gis naa jànkat boo xam ne dem na ba ne tasawuf dañ koo dugal ci lislaam te bokk si koo ko gën a réere taarixu lislaam ndax xamul ne tasawuf ni mu bokkee ci lislaam mooy naxwu ni mu bokkee ci arabiya xam ngeen ne ñoom Imrul Qays ak Zuhayr ak Nabiha ñi nga xam ne ñoo doon way way yu rafet yooyu nga xam ne seenu arabiya dafay yéem nit ñi ba ñu toxale si ñoom seeni wax ndax di ko yéem ñooñu jàngu ñu woon naxwu boo leen laajee luy maful wala luy faail wala luy sifatul mushabba wala luy zarf wala luy nasab wala luy atf wala luy xas yooyu yëpp xamuñ ci dara ndax dañ koo juddu waayoon xame ko ci biir làng bi ñu mokkal ni nu dégge wala nga xam ne aaji woowunu ñu dinu xamal nanu kii mooy sujet kii mooy verbe kii non la kii leneen la kii leneen la adverbe ak yëpp ñu xam aaji woowunu ñu xam ko ndax danoo meen làng bi juddoo ko noonu la sahaaba yi dundee woon lislaam mii na ba xame ko ko keneen ku bëgg a jàng lislaam war nañu sàkk terminologie maanaam baat yoo xam ne moom la ñuy tuddee liñ la bëgg a xamal ndax luñ la bëgg a xamal war nañ ko sàkkal tur ba ne la nàngam ji mooy nàngam foo ko gisati xam ko ndax sahaaba yi buñ leen indiloon
ci fiqh bi ñu jang am na ci baab yo xamne buñu leen indi leen buñ ko xam te ñom ñoonu gëna xam jaamu yalla goga ak atay yoyu waye tur yi ñu sotaat nun def ko istilah def ko formation suñu digënde ngir diko jange mom lañu xamul tasawuf non la déme kon ñi wéddi rammu yaakar naani moy ñi nga xamne japp nañ ne ñoyu ñepp ay nit ñu xamul woon dong lañu woon wala ñu ñëmé woon yalla di nax binde fi wo xam nak daga japp ne Abdul Qadir Jilani Ahmad Tijani Ahmadou Bamba ñeneen ñi déme na ñom ñepp ay nit lañ ñoo xamne dañoo umplé diiné té diiné du luddul li ñu bind ci téré yi rek nga rek kan mënalul kan dara kan mënalul kan yobbu aljana té nit mëna def mëna fexé ba nit di nekk yonent xana def nit yonent mo gëna jaxé def nit de yobbu nit aljana té Moussa bi mu né suñu borom a Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kayn sabbihaka kaseeran wa nasruka kaseeran innaka kunta bina basiran Moussa bim ñaané suñu borom na Aaron nek yonent bim délo ci kër ga fekk na Aaron nek yonent xana def nit yonent mo gëna jafé def nit mu dem aljana ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena yadkhulu fi shifaati rajulin min ummati mithlu Rabi'ah wa Mudhar man dal dama defé ñi wéddi ñoñu dal yoyu dal musu ñoo jang dara xamuñu dara ndax lo xamné yonent bi saxal nako alquran saxal ko hadith yépp saxal ko mu nek ci téré nit ñu bax ñepp ku ko dindi yanu nga responsabilité bu reuy ndax yaakar na ne nit man nay xamle di waré di yété ta baña gaddu ben responsabilité waye genné nit kenn nit ci lam nekkon ta xamulo lamu doon te woor la ne yow ya sut ëpp xam xam ñi nga xamné ca ñoña la nekkon nga genné ko ci bu ëllëgé bu la poñé ne la naron na taxé bama nekké ci biir sangam nga jëlé ba fa te yow yaangi ni amulo dara tane wooma yaakar na ne bo bu responsabilité ku ko nango gaddu ñak xam dong la sun borom tabaaraku wa ta'ala dafa amé ay secretam jam bu ngui ko yéne jox lako té kenn mënu ci dara té aju ko ci lenn luddul ci ciobarem yalla ñi mu sakk def leen yonent bam leen di def yonent jamo buñ ko defale buñ ko dara ñi mu def ay xejam nonu ñi mu def ay yéfara ci sheytaane soñe guñ ko won defale guñ ko won dara defa guñ ko won dara bam leen koy def kon sun borom ci ciobarem lay def buma xamul dara né kenn xamuko rerna buma télé dara né kenn mënu ko rerna buma amul dara ne ken amuko reerna kep ko xamne yaangi wax ne ken manalul ken dara ba nga lu reere waye nak dang ko ma sa xami ci bis bo xamne xam nga do fi jariñ dara bu kero ge xam ko do fi jariñ dara bari na ño xamne dañuy wax ci l'islam te deg ci bopum lañu degguñu l'islam alwaju gatt ak fitu reey motax ñuy wax di duggal nit ñi ci ay njoom te yo xamne njoom te yu ñaawa la tere lo xamne li dafa dagan te lolu lu haram la daganal lo xamne li dañ ko téré te lolu yit lu hadith la ci l'islam nanuy topoto mas'ala yi ba am ci xam xam yu leer diko jëfé te bañ di def ku wax rek nu dégglu la nangu la nga wax te tégguloko fenn ci sa xalaatu bop rek ané ak sa ñaaka dégg ndax bis bu reñuy dégg ay mas'ala yi ubbé yo xamne ñoom té cey nek ay nit dañu ko deug japp ne lola amna te fekk ne demewul nañ koy waxe lolou amna.